del Bucanapa. Desa. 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 La Kaya. Abdullah Hadoui. Desa. Moy ñew kanu awa kamara. Ba Abdullah Hadoui mu nek. Ñu mo sol lu ne rek. Waagu ñay. Fatti waagu ñay. Mo sol lu ne rek la hada ko ñew. Desa. Ak awa kamara def ci yeneem ma. Desa. La hada sama rak. Waaw. Di sama doom. Di sama lepp ba jël ma bopam. Mais xani ku soxla Abdullah Hadoui may def. Kana nga jax ci man. Desa legui do joxe numéro. Ma jaar ci man. Waaw. Ma jaar ci awa kamara. Desa. La hada joxe ko netali ci gemmi ñu borom la yaxé luy sa. Kon na joxat Abdullah Hadoui. 875-16-28 Thank you.
Let's go.